Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. Thank you.
ku ma ko tàcc yàlla ko fi ñu
Jangan kontak aku. Ini apa yang
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.